Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Darou Maam Oumar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قصصنا بالمختار من كل مختار ففكرنا باختيار كل اختيار فجعلنا بفضله أخيار الأخيار والصلاة والسلام على سيدنا النبراس أفضل النبي والرسول بلا شقاق ولا وسواس وعلى آله وصحابته القادة الأغياس وبعد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam delsiyaat nañ ci kàttanu yàlla di leen nuyu nuyoo bu sell bu tedd sunu borom jël nuyoo boobu tànn ko jox ko xeet wi nga xam ne moo ko gënal ci xeetam yi muy umatu Seydina Muhammad nuyoo boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci teewee bii nga xam ne fa tabaarakallaahu moom lañ jàkkaarleet muy teewee KBN di teewee bi nga xam ne fa tabaarakallaahu moo xew ci jamono di site boo xam ne fa tabaarakallaahu képp koo xam ne rek bëgg ngay xam kër Sidi El Hadji Omar Ndao wala nga bëgg a déglu xam-xam yu ràññeeku ci kër gi wala nga bëgg a déglu xam-xam yu set yu sell bàyyee ko it ci borom xam-xam yu fasaa yu sell yu tedd fa tabaarakallaahu rek fexeel abonné ci site boobu nga jàpp ko site boobu nag tey moo ñu may occasion bi ñu bëgg leen da baaxee lenn ci siiratu nabi alayhi salaatu wasalaam ngir lan weeru yonent bii nga xam ne fa tabaarakallaahu moom lañ jublu mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi nuyu sunu xalifa sunu baay sunu sëriñ Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Bachir Omar Ndao di ñaan mu yàgg fi lool te am jàmm di nuyu mboolem njaboot ak Sidi El Hadji Ndao gi yëpp di ñaan ñu yàgg fi te am jàmm fa tabaarakallaahu ñu del siyaat comme ni ma ko waxee àndaat ak site bii nga xam ne mooy teewee KBN di site bi nga xam ne moom lañ tuddee xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir ñu fas yéene àndaat ak yéen ci weer wi nga xam ne moom lañ dëgmal muy rabiul awal nga xam ne fukki weer ak ñaar moo am ci àddina bi yëpp yàlla loolu la bindi bi maanaam at mu ne fukki weer ak ñaar mooy am fukki weer ak ñaar ya yàlla suñ borom tànn ca benn weer juddu yonent bi yàlla def mu juddu ci weer wooba muy rabiul awal muy ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci weer wooba wa tabaarakallaahu tuddee ko waajal gàmmu gi muy lu am solo muy loo xam ne lu am solo la muy waajal gàmmu ñu fas yéene ànd ak yéen ci site bi nga xam ne fa tabaarakallaahu mooy teewee KBN muy site boo xam ne ku bëgg a dégg xam-xam yi rek fa tabaarakallaahu fii may teg sama baaraam teg fa sa baaraam lépp loo xam ne jublu na ci gàmmu gi ba gàmmu gi ñëw ak ba gàmmu gi wëy ak lay xew ca événement ba yëpp soo tegee foofu sa baaraam rek site bi dañ la ko jox mu leeral la lépp lu xew Darou Salam fa tabaarakallaahu yéen ñi nga xam ne it newu leen fi maa ngi leen di lancé ne site la boo xam ne ku bëgg seetaan gàmmu Darou Salam rek seet ko ci site boobu guddi gi jarul sax ngay xaaraat site ba en direct la koy def ci kàttanu yàlla da nga ko mën a seetaan ba bët set lépp loo xew ca tànt ba site bi dañ la ko jox kon site bi situ ñëpp la site bi situ diine la site bi situ kër Sidi El Hadji Ndao la ñu ngi baal xel ñëpp ñu bàyyi xel loola ba bis boobu nga xam ne mooy mawlidu rasulullah kon nag tey dañ ñëw fas yéene ànd ak yéen jël leen ci siiratu nabi alayhi salaatu wasalaam baaxee leen ko ñu bàyyi xel nag li ñuy wax ndax li ñuy wax lu mat a xam la te lu am solo la ñu jël benn tomb ci tomb yi nga xamante ni mooy jaar-jaaru Seydina Muhammad tey nag ñu jël tomb boo xam ne njabootu yonent bi lañ bëgg a jukki waxtaanal leen ko dégg nga de muy loo xam ne lu am solo lu jaaru it xam la ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne dafa war ñu xam njabootu yonent bi war na bépp mu kalaf ak ku duhut mu kalaf mu xam lu doomi yonent bi salaay salaam ñan ñooy ay doomam yu góor
ak ñan ñooy ay doomam yu jigéen ak seeni fan fu mu yem jigéen ñi ña ca sëy ak seeni njaboot loolu lu jaadu la rawatina yow mi nga xam ne yaa ngi bokk ci diina Muhammad nga xam lu ko te lu warit nag doomu aadama su ko defee yoola ko cay fekk lu warit doomu aadama su ko bayee mbugal moo ko cay fekk te it dafa war ñu xam lu yonent bi njaboot gi fi baxoon ak njaboot gi nga xam ne génn nañ jamono ak njaboot gi moomal boppam jur leen moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax soo demee ci borom usool muy dégg nga imaamu Haramayni nekk sa ay bu waraqaat da nga dégg ci ay waxam mu ne lu war fa waajibu fi fiqlihi sawaabu murattaban wa tarkuhu al-iqaabu dana wax ne li war daal jaam bi su ko defee jëf la war yool moo ko cay fekk su ko bayee rek mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom dénkoon na ko ay njaboot gannaaw ba mu ko dénkee soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam njaboot ji ko suñ borom dénk am na ixtilaaf bu mag ci ahlu siira waaye suñ tabib bi ki nga xam ne xaarif la di jalaalu diin Seydi El Hadji Omar Ndao lépp luy nit wax ci siira rek Seydi El Hadji Omar Ndao wax na ko danaa di faral di wax ne li ko dagg ci leerub yonent bi ba niñ ëmbee yonent bi ba ni yonent bi juddoo ba ni yonent bi màggee ba nim nekk bi màkk ba ñeent fukki at ya nam ñëwee ba tabaarakallaahu ba risaala fekk ko ca ñeent fukki at ya ba nam doon doxee nekk bi màkk ba am fa fukki at ak ñett da doxal diinam gi moom yonent bi alayhi salaatu salaam loolu lépp Seydi El Hadji Omar xamul lu ci ba nga topp loolu Seydi El Hadji Omar soo ko toppee ba yàlla fi mu digalee Jibril mu wax yonent salaay salaam ne ko nag na def këru gàddaay Yesrib te mooy Madinatul Munawwara Seydi El Hadji Omar Ndao desuluñu dara nga topp ko ca yoon wa mu toppal ak yow ca yoon wa nga dem ak moom ba ca Madinatul Munawwara ak la fa dund diira fukki at soo ko boolee ci dund mu jox la juróom benn fukki at ak ñett yonent bi dal di huyu boromam lépp Seydi El Hadji Omar Ndao tënk na la kon yow mi bëgg a xam njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydi El Hadji Omar Ndao su mën a tënkal na la ko dan la xaw a jaaxal waaye dellu rek ci mimi yaba muy lawlul makku noonu ci ñeenti bëy rek la ko tënk da nga dégg mu ne wala aba xaasim sol xar si xismatoho mu waayibal fatli walan waari lil xuddami saada abo tahir ruslu ayibatoho minhu taarukuhum turan sawi dihami da nga dégg mu ne taaba abo tayib almutaara min fudala saatan wa ruuhan wa wasan xayru muhtarami amma abo xaasim amma abo xarmi ibrahima rufqatuhu awla bi qalilil malikil moominil harami ñeenti bayit yooyu si li Seydi El Hadji Omar Ndao tënk njabootu yonent bi waaye ahlu siira ñëpp dañ def ixtilaaf ci yonent bi salaay salaam ci ay doomam am na ñu ne juróom benn doom la am na ñu ne déedéet amul juróom benn doom yonent bi juróom ñaari doom la am na ñu ne déedéet amul juróom ñaari doom am na ñoo xam ne yóbbu nañ ko ba ci fukki doom ak ñaar ci li ko yàlla dénk moom yonent bi salaay salaam soo ma dégloo rek ma wax la doom ya doomi yonent bi ci ñi wax juróom benn la ma farafànceel la ko ñooñu dañ ne xaasim la xam ak ibrahima ak ñeent yu jigéen ya muy Seynabu ak Roqiyatu Umu Kolsoom ak Fatimatu loolu mooy juróom benn doom ya ca ña wax juróom benn ña wax juróom ñaar la ñooy dañ ne xaasim la xam amit ki ña wax Abdoulaye amit Ibrahima amit dégg nga de ñeent yu jigéen ya soo ko boolee rek ñett yu góor ñeent yu jigéen juróom-ñaar rek la lay jox kon ña wax juróom-ñaar yi kenn weddiwul leen am na it ña wax ne du juróom-ñaari doom dafa am moom yonent bi fukki doom ak ñaar ci tënk am na ñu ne déet juróom la am na ñu ne juróom-ñaar am na juróom-ñett waaye fam yem rek mooy fukkook ñaar ya ma tënk la fukkook ñaar rek continuer ak yow wax naa la ne am na juróom-ñaar ci li gën a siiw soo jëlee nag fukkook ñaar ya dana la jox da ngay jàpp ci compte bi da ngay jël xaasim ma njëkkee góor ñi da ngay jël xaasim jël Abdullahi muy ñaar nga jël Ibrahima muy ñett nga jël Tahir muy ñeent Tahir nag am na ñu ne dafa amoon cheikh ndooram bi ñooy wax mu Tahir muy kon dégg nga muy juróom
dégg nga jël tayib tayib it am na ñu ne dafa am cheikhu ndooram muy mu tayib dégg nga kon juróom mu joxaal la juróom-ñaar am na ñu ne am na Abdul Manaaf muy juróom-ñett nga jël ñeent yee jigéen ña mu jox la fukki doom ak ñaar ci tënk daal lii am na ñu ne mooy njabootu yonent bi salaay salaam waaye nag góor ñi moom am na ixtilaaf nañ ne ñaari doomi góor rek la am muy Qaasim ak Ibrahima ixtilaaf boobu moom lu wét la am na ñoo xam ne loolu lañ wéral am na ñoo xam ne déedéet dañ ne fukk ak ñaaree rek a wér am na ñu ne kon juróom-ñett yi rek a wér juróom-ñetti doom ya bu nekkee Ibrahima la ak Qaasim am na ñu wax loolu am na ñu ne déet ñetti doomi góor la am Abdoulaye ca la bokk am na sax ñu ne Abdoulahi moom la ñuy dàkkantele Tahir moom la ñuy dàkkantele Tayib waaye ci tënk rek dégg nga de wax naa la ne la fukki doom ak ñaar yëpp limal naa la ko Qaasim la dégg nga Abdoulahi Ibrahima Tahir Mutahir Tayib Mutahib dégg nga de Abdul Manaaf ak ñeent yu jigéen ya mu jox la fukk ak ñaar kon nag li yëpp suñ la waxee ne Seydi Hadji Mandaw tënk na ko ci mimiya bi mu jaaxal la waaye dellul Seydi Hadji Mandaw nee na wala méng na aba Qaasim bàyyi Qaasim ku ko méng soo xaar si borom xaras mooy faal ki ndax soo dafa bokk ci lisimi juróomi waaw la ñuy rafaaye dégg nga de liif la ñuy nasabee yaa la ñuy jëree tabaarakallaahu kon soo arsi mooy faayil ki wala méngoo na soo arsi borom xaras méngoo na aba Qaasim mooy yonent bi xismatoo cëram cër bi yonent bi am yàlla moo ko méngoo waaye nag loolu yëpp mu waay bal fatli mayu ngëneel la wala waari ak mayu ay leer lil xuddami ngir jàmbaar gi yonent bi jàmbaar kon andi na la Qaasim moom Seydi Hadji Mandaw saxal na la ko ndax dafa arab dañ baaxantoo maam ne kuy mag rek sa doom ya moom lañ lay dàkkantal yonent bi nag Abu Qaasim lañ ko daan dàkkantale moo tax Seydi Hadji Mandaw na wala aba Qaasim soo arsi xismatuhu su ko defee ba tey saada sangal na Aboo Tahir bàyyi Tahir sangal na rus la yonent yi ay batoo ñaay soppem kon ku yonent rek yaa ngi sangoo ci bàyyi Tahir mii nag am na ñu ne mooy Abdoulaye am na ñu ne dee Tahir tur la ci doomam yi wax naa la ko léegi Tahir mii nag ba tey moo yóbbaale mu Tahir ñu loolu bi maanaam borom bayaan nangu na ko nga saxal kenn ki mu yóbbaale keneen ki kon Tahir mi tey moo yóbbaale mu Tahir ngir dañ ne Tahir ak mu Tahir seex lañ dégg nga minu tukkee na ci yonente bi mi nga xam ne moo sangal yonente yi yëpp tukkee na ci moom taxaaratuhum ci moom yonente bi ci la leen laabale moom yonente yi turan ñëpp sawi diemi ñaay borom a pugariw ma wax la ñeenti baytee rek ba tey taaba teena Aboo Tayib bàyyi Tayib ndax ba mu génnee jamono fekk fa Aboo Bakrin kera ba mu ko fekkee ñu tëral ko ca lal ba fa ñëw ne ko tipta hayyan wa mahitan tee nga ci sa jamono dund ak sa jamono bi nga génne ci leer gi nga xam ne fekk na ko ci leeru ci jëw yonent bi salaay salaam Seydi Hadji Mandaw nee na taaba teena Aboo Tayib bàyyi Tayib al muxtaaru ki nga xam ne mooy muxtaar mooy kiñ tànn min fuddala ci ay ngëneel moom lañ tànn ngir ngën gi nga xam ne moom la gën yiñ tànn ñëpp teena saatan ci jëm wa ruuxoon ak roo wa wasoon ak melo yonent bi daal xayra mu tarami moo gën ci ki ñu xormal su ko defee taaba teena Aboo Tayib mii ba tey am na ñu ne mooy Abdoulaye waaye tey ca ña wax ba tey ne am na doom ñoo Tayib Seydi Hadji Mandaw li mu lay wax li gars yi ixtilaaf yëpp dugal na ko ci biir affaire bi ndax am na ñu ne Abdoulaye la mooy Tayib mooy Tahir moom nag andi na Tayib andi Tahir andi Abdoulaye kon moomu ixtilaaf yëpp la boole dugal ak li nga xam ne li wér ak li wér yëpp dugal na ko su ko defee buñ ne taaba teena Aboo Tayib bàyyi Tayib mii ba tey moo taxawaay bi nga xam ne moo yóbbaale mu Tayib ndax ñoom ñaar dañ ne seex lañ dégg nga su ko defee ba tey amma jiitu na Aboo xar mi bàyyi sanga bi Ibrahima amoon na doom ji ñoo Ibrahima indi na Ibrahima dégg nga Ibrahima mii nag wax nañ ne ba tey moo yóbbaale Abdul Manaaf ci bu nekkee ne jàppoo ne ixtilaaf bu nee ne maam ne ixtilaaf bi da nga ko ci boole ci uuteeg ñoom siira da nga yóbbaale dégg nga taxawal kenn mu yóbbaale ñëpp loolu borom bayaan nangu na ko bi maanaa nga xaasal kenn da bëri na sax ci waxit sëñ bi ñëw taxawal Jibril te Jibril malaaka la mu indiwaat yeneen malaaka ci li may wax soo ko bëggee teg
dégg nga mooy bi maanaam xaas bax da xam fa tabarakallahu su ko defee yonent bi salaay salaam amoon na doom ji ñoo Ibrahima moo tax sëñ bi ne am ma jiitu na aboo xar mi bàyyi sang bi Ibrahima dégg nga de rufqatuhu settem nga mooy xanandooram nga te mooy yeneen yonent yi waaye nag awlaa Ibrahima mi mu tudd te yonent bi amoon na doom ñoo Ibrahima tudde ko maam Ibrahima mu ne awlaa yonent bi moo gën a yeey bi xalilil maliki ci xaritoog yàlla comme Ibrahima yàllaa ko jàppoon xarit yonent bi gën a yeey yonent bi moom moo gën a yeey Ibrahima yonent bi moo gën a yeey mu xaritoog yàlla ci Ibrahima yàlla mi nga xam ne moominul haram yi mooy ki nga xam ne mooy kóllëreeg hurum ga màkkatul mukarama la fa nekk ba tax nit ñi dafa dem kaay kóllëreeg kooka mooy yàlla subhaanahu wa taala kon yow mi may déglu ñeenti bayit yooyu yëpp dégg nga de sëñ Omar Ndao tënk na ci fukk ak ñaar ya ci njabootu yonent bi ndax góor su taxawee yóbbu na jigéen ndax góor mooy taxawee mbiri jigéen kon jigéen ñi su leen tudd taxawaayu góor ya kon sëñ bi daf la junj mu tasaram ga demal yëri rek soo yëree da nga fekk lii ma lay wax nga xam ne kon cee ña wax juróom benn doom ya ànd naag ñoom cee ña wax juróom ñaar ya ànd naag ñoom cee ñu wax juróom dégg nga juróom ñett ya ànd naag ñoom ba ca ña wax fukk ak ñaar ñëpp si laaj ma ànd naag ñoom soo jëlee ñeenti bëri yooyu rek mu tasar na ci li ma bëgg a wax kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doom ya xaasim moo ca mag ci góor xaasim juddu na njëkk yonente bi ñu koy jox risaala xaasim moomu tax na sax yonente bi ñu ko daan dàkkantalee aboo xaasim ngir mag gi mag ci doom ya góor ya dégg nga de am na ñu ne gannaaw xaasim abdullahi moo ci tegee am na ñu ne nag abdullahi moomu la ñuy wax tahib moom la ñuy wax taahir waaye nag ci tënk loolu dafa am ñu ko wax rek beneen bi mooy dégg nga de ibrahima doomam la su ko defee nag keroog ba xaasim génnee jamono dégg nga xéeféer yi dañ tëb ndax xaasim dund na ñaari at moo ci gën a gudd fan gannaaw fatimatu ndax gannaaw jigéen ñi maam ci góor ñi xaasim moom moo ci gën a gudd fan ndax xaasim dund na ñaari at benn doom boobu yonent bi am muy góor dund lu mat ñaari at xamul xaasim rek moo ci dund ñaari at moo tax xaasim ba mu génnee jamono ki ñuy wax xaasil ibnu waayil dafa tëb dal na yonente bi ngir tam dagg na sallallahu alayhi wa sallam moom loolu la wax ne yonente bi ngir tam dagg na ndax yonente bi abtar la xaasil ibnu waayil moomu moo tax mooy sababu wàccu aaya ba inna zahan yàkk huwal abtaru ñu ne ko ca inaax tey naag sootu kawsara dégg nga ñu ne moom rek ñu ne déedéet am na ku ñëw waa xaqbatu dégg nga de ibnu abi mixyat moom it bégoon na ca ne yonente bi laa yabqaa lil muhammad wala dan wu abtar yonente bi mën taam doom kii abtar la ku mën taam doom mën kooku yonente wérut gannaaw loolu doomam yii nga xam ne limal naa leen muy fukki doom ak ñaar ca ña ko wax muy juróom benn doom wala muy juróom ñaari doom ñëpp màkk lañ juddoo ndere ibrahima moom juddoowut màkk ibrahima moom mu ngi juddoo Midina ci yonente bi gàddaay ga ba mu amee juróom-ñetti xat ci la ibrahima judd mu ngi judd ci weeru sul ijja tolloog weeru xaj tabaski ci la ibrahima judd ibrahima nag benn xat la dund ci àddina kon gannaaw xaasim ibrahima moo ci dund lu mat xat waaye li ci des yëpp lañ doon dund matu at ci lay génn jamono kon abdoulaye génn na jamono ci ndawam ibrahima génn jamono ci ndawam abdul manaaf génn jamono ci ndawam abdul manaaf yonente bi mu ko tuddoon abi taalib abdul manaaf la tuddoon ca ña ko wax dégg nga tayib génn na jamono ci ndawam mu tayib génn jamono ci ndawam taahir génn jamono ci ndawam mu taahir génn jamono ci ndawam ñoo ñëpp ay seex lañu woon xadijatu moo leen jur xadijatu moo jur njabootu yonente bi yëpp ndala ibrahima moom ki ko jur mooy maariyatul xibtiya moo jur ibrahima kon doomu yonente bi yu góor ñi juróom-ñett lañ ca ñenn ña am na ñu ne déedéet ñett lañ am na ñu ne ñaar lañ dégg nga de am na ñu ne juróom-ñaar lañ am na ñu ne matuñ juróom-ñaar juróom lañ am na ñu ne juróom-benn lañ waaye ci tënk daal njabootu yonente bi limal naa la góor ñi ma wax la nag jigéen ñi nga xam ne yonente salaay salaam dégg nga de ay doomam yu jigéen ñi bokkut ak góor ñi jigéen ñi nga xam ne yonente bi salaay salaam jur na leen Seynabu moo ci mag
tegu ki ñëw Roqiyatu tegu Umu Kolsom tegu Fatimatu bintu Muhammad ñeenti doomi jigéen yi moom amul benn uute ci ixtilaafu ahlu siira ñeenti doomi jigéen la yonent bi am góor ña am na ñu ne ñett lañ am na ñu ne ñaar lañ ba yóbbu nañ ko ba juróom-ñett dégg nga de waaye doomi jigéen ñi moom ñeent rek lañ ñëpp dëppoo nañ ci doomi jigéen yonent bi salaay salaam nag wax naa la ci gannaaw yonent bi amul benn doom ju góor boo am ñaari at lu Xaasim ñëpp seen ndaw lañ dee waaye doomi jigéen ñi ñëpp sëy nañ doomi jigéen ñi ñëpp sëy nañ doomi jigéen ñi sëy ñëpp ñetti jigéen ñi yëpp am nañ doom benn jigéen rekk ci amu doom muy Umu Kolsum ma fara fànceel la nag ñooñu seen jëkkër ya fara fànceel la seen doom ya ñu bàyyi foofu darsu bi loolu rek doy na darsu fa tabaarakallaahu doomi jigéen ya tey su ñooy dem banaan ay dara da dàkkante la yonent bi ay set mu ngi bàyyi ko ci doomi jigéen su ko defee doomi jigéen yonent bi Seynabu moo ci mag ndax Seynabu mu ngi juddu ba yonent bi amee fanweeri at ci dundam booba yonent bi dese na fukki at risaala ñëwal ko Seynabu moomu sëy na ki ko takkoon mu ñu ngi koy wax ibnu Rabia moomu dañ ko daan takkantale Abu Haasi moom lañ ko daan takkantale moom ci boppam moo ko takkoon doom la woon dégg nga de maam ne doomu tant Seynabu la woon doomu ndax ibnu Rabia ki ko jur alaalatu lañ koy wax alaalatu bintu Xuwaydin moo ko jur te Seynabu ki ko jur mooy Xadijatu bintu Xuwaydin moom it moo ko jur kon ñoom ñaar seen nday yi ñoo bokk ndey ak baay waaye ma tënkal la na la Seynabu ba diina ji ñëwee ci baayam fekkoon na booba mu ngi amee jëkkër muy ibnu Rabia Seynabu boobu la tas yonente bi am na ñu ne moo ko jëli yonente boobu ci ibnu Rabia am na ñu ne toog na ñaari at ci kër yonente bi moom Seynabu am na ñu ne déedéet ba mu ko jëlee rek Seynabu reegalam dafa dagg dégg nga fekkoon na ñu tasee ba ñu mayaat ko ibnu Rabia waaye nag bañ ko doon mayaat dafa tuub ba pare yonente bi soog ko koy mayaat waaye ci tënk ñaari at ñu ne moom la toog ibnu Rabia ñëw dugg ci diina ji yonente bi jëlaat Seynabu may ko ibnu Rabia bam ko mayaatee nag ci la am doom dégg nga de doom ji ñuy wax dégg nga Aliyun ak Umaamatu kon dégg nga doomu Seynabu la bintu yonente bi mu ngi ko jur ak ki ñëw wax ibnu Rabia am na kenn ku ñëw Aliyun ibnu Rabia Aliyun moom it doomi Seynabu la dégg nga de bintu yonente bi salaay salaam Aliyu mii nag soo déggee ñu ne yonente bi itaa da daan jël gëléem moom doon ci porté benn sëtam sët boobu mooy Aliyun doomu ibnu Rabia la ak Seynabu bintu yonente bi moom laa yonente bi di porté di dox mbeddi màkk yi dégg nga de dégg nga di ko dëfal di ko bambaane am na ku ñëw Umaamatu wax naa la Seynabu Umaamatu la xam ak Aliyun mooy ki nga xam ne yonent bi salaay salaam bu yéegaan ci gëlëm gi moom la daan porté soo déggee ñu ne yonent bi su daan julli am na sëtam bu mu daan jël dégg nga de di ko tunqum da ko teg ci kawam kooku mooy Umaamatu julli suba gi mu daan julli ku daan teel a yeewu la wax nañ ne Umaamatu ku ñàkkoon nelaw la bu fajar jotaan rek mu yeewu sël la ci yonent bi su ko defaan bu dawaan ñëw rek yonent bi da koy teg ci mbagg yi da sujjoot ak moom da ànd ak moom dégg nga de ba julli ga sotti ñu ne lu tax mu daan def loolu ñu ne yërëm ko ak cofeel gi mu am ci Umaamatu wane ne ab sëtam la Seynabu bintu Muhammad loolu la am ci dégg nga ibnu Rabia ñaari doom yooyu waaye Umaamatu mii nga xam ne doomu Seynabu la Aliyun ibnu Abi Talib takk na ko waaye Aliyun ba mu ko doon takkat gannaaw ba Fatima génne jamono ndax xam nga Fatima manta bokk ak dégg nga de doomu Seynabu jëkkër ndax tàndam la kooku dafa xaraam du ñu wujjee waaye gannaaw ba Fatima génne jamono ci la Seydina Aliyun takk Umaamatu mii di doomu Seynabu bintu yonent bi waaye ñoom ñaar amuñ doom su ko defee Seynabu dégg nga de Seydina Aliyun ba mooy waaj a génne jamono ci loo ki ñoo Muqira doom la woon ci ki ñoo Nawfal moom la waxoon ne ko su ma génnee jamono takkal Umaamatu mii
nga xam ne doomu Seynabou la kon su ko defee Seynabou xamoon na ñaari doom kenn ki Aliyu la tuddoon kenn ki Umaamatu mi sëyal na Seydina Aliyun waaye xamuñ doom waaye gannaaw nag ba Fatima génne jamono ci la ko takk ndax ñoom ñaar mënu ñoo wujjee waaye nag Seydina Aliyun ba muy génne jamono dafa oo ki ñoo Muqiratu dénk ko na ko nag su ma génnee jamono takk ko ba mu génnee jamono Muqira dal di takk Umaamatu nag sëyal Muqira am ak moom doom ji ñoo Yahya bala maa dugg ci beneen doom bu yonente bi dama lay wax ngir téeg Seynabou soog a dugg ci Roqiyatu ak Umu Kulsum Fatima ndax wax ji du jaxaso su ko defee kon Seynabou bintu Muhammad doomam boobu ñuy wax Umaamatu bam sëyeeg Muqiratu am na ak moom doom bi ñuy wax Yahya waaye nag moom ak Aliyun amuñ doom Aliyun nag moo digaloon Muqiratu ne ko takkal kii nga xam ne mooy Umaamatu Seynabou mii nga xam ne nag moo leen jur de doomu yonente bi génn na jamono yonente bi ba mu amee juróom-ñetti at ci Medina dégg nga de ci gàddaay ga ci la génn jamono moom Seynabou kon loolu mooy ngir teg Seynabou wax naa la Seynabou moo ca magoon wax la ñaari doom yu xam ak jëkkëru Seynabou dégg nga de muy Ibnu Rabia ma wax la ka topp ci Seynabou muy Roqiyatu bintu Muhammad moom it sëy na ñaari sëy ki ko njëkkoon a takka waaye Roqiyatu ma wax la mu ngi juddu ci yonente bi ba mu amee fanweeri at ak ñetti at wax naa la Seynabou fanweeri at ba yonente bi amee fanweeri at la judd waaye Roqiyatu ba yonente bi amee fanweeri at ak ñett ci dundam boobu la Roqiyatu judd waaye Roqiyatu mii sëy na ñaari sëy mu ngi njëkk sëy ci ki ñuy wax Xotbatu nag doom la woon ci Abi Lahab mi nga xam ne Abdul Husayn la tuddoon Abi Lahab dégg nga de moom ak Abdoulaye mi jur yonente bi ñoo bokk benn baay Abdul Muttalib moo leen jur kooku moo juróon Xotbatu mi takkoon doomu yonente bi ñuy wax Roqiyatu am na it keneen ku ñuy wax Xotaybatu mii moo takkoon Umu Kulsum ba tey maa ngi ci Roqiyatu waaye dafa am lu ma la bëgg a wax bala may continuer Xotaybatu ak Xotbatu ñoom ñaar dañ doon denc ñaari doomu yonente bi kenn ki di denc Roqiyatu kenn ki di denc Umu Kulsum waaye keroog ba nga xam ne Aboo Lahab mbonam ak mbon gi mooy ak soxot gi mooy wan saaba yonente bi ca la dégg nga saaru wàcc di sootul masadi di tabat yada ahabi lahabin wa tabat ma ana anu maaluhu keroog ba saaru wàccee dégg nga de Abi Lahab mer ne Muhammad man lay ŋàññi dégg nga de aay yi wàcc ñu ne ci man lañ ko jëmale ak seen nday di Umu Jamil di jabaram ja muy wax amraatuhu amalatun hattab fi jiida ablun min masadi loola fa tabaarakallaahu Abi Lahab loolu naqari ko lool moo ki ñëw wax Xotba dégg nga Xotba ak Xotayba ne leen wax Xotba na ko fosel Roqiyatu wax Xotayba na ko fosel Umu Kulsum ñaari doomi yonente bi duñ ne sama kër te seen baay dégg nga de ñu ne alquraanam gi moo wàccee xas seen yaay de Umu Jamil fose leen yonente bi fose leen ñaari doom yi pour bu mu amati ngir te sama kër gi fa tabaarakallaahu Xotbatu ak Xotbatu dal di fose dégg nga ki nga xam ne mooy Roqiyatu Xotaybatu dal di fose ki nga xam ne mooy Umu Kulsum su ko defee nag Xotayba mi nga xam ne moo takkoon Umu Kulsum fekk yonente bi ci pénc màkk dal di ñëw saaga ko na ko yow sama baay ngay ŋàññi ak sama yaay di Umu Jamil ñoom ngay xas naan tabat ñoom day toskare nañ seen ñaari loxo ya xam nga toskare doomu aadama ci ñaari loxo laay gën a njëkk a feeñee ak xar-xanam moo tax bi wa tabat ma anaanu maaluhu mu ne ko nag mu wax yonente bi ne ko yow it toskare nga ndax yow du ma dugg sa diine gi weddi naa la sa doom ji nga xam ne mooy Umu Kulsum fose naa ko sama mag ji di Xotba moom it fose na ki nga xam ne mooy Roqiyatu dal di saagu yonente bi wax nañ ne mu dal di xooj yonente bi xotti yirem yonente bi na ko ñaan naa yàlla heure booy dem saam yàlla nga daje xaju gëddaan kat mu gëdd la yow Xotayba nga dee fa tabaarakallaahu muy xisse bu yaatu ñoom ñu jóg di dem saam di def commerçant dem bay dëpp am benn gaynde gi riital dégg nga de ña nga xam ne ñooy njëgg ma nga xam ne bayekoo nañ saam doon commerçant yi dégg nga Xotayba ca la bokkoon gaynde gi riital leen
mu ne hey baleen gaynde gi man ba ma saagee yonent bi xotti yirem ci la ma ñaanal yàlla nga daje xaju gëddaan kat xaj baa ngi baleen ko mu raay ma xam naa ne tey laay sama bakkan bi jeex xéeféer yëpp dal di dantu xam nga kon ñooy gëmoon nañ yonent bi caacaay moo newoon ci ñoom ak xol bu lëndëm su ko defee gaynde gi riital ko xenu ko dóor ci suuf fa la bakkanam yam moom ka takkoon Umu Kulsum ma wax la ba tey Roqiyatu wax naa la xotay ba moo ko takkoon doomu Abi Lahab la li tax ma dugal ci Umu Kulsum dama la bëgg a xamal ne xotay ba ak xot dégg nga ak xotay batu ak xot ba ñuy ñaari doomi Abi Lahab yi ko takkoon te ma xam ne su ma génnee ci foofa pour mu indi laala rek mën na indi ci xaso moo tax ma tënkal la ne la am na benn doomu Abi Lahab it bu takkoon Umu Kulsum waaye ba tey maa ngi ci Roqiyatu gannaaw loola nag Roqiyatu ki ñëw wax Ousmane takk ko yonent bi may ko ñoom ñaar ànd nañ gàddaay dem Éthiopie moom Roqiyatu ca Éthiopie googu ca la juree ñaari doom xamaan na ko bi maanaa Ousmane Roqiyatu amoon naa Ousmane ñaari doom su ko defee Roqiyatu bintu yonent bi salaay salaam jural na Ousmane ñaari doom kenn ki Salil lañ ko doon wax kenn ki Abdullahi Roqiyatu nag sëñ bii mu ngi faatu ci bañ gàddaay ñoom Medina ba am ñaari at ci la Roqiyatu génn jamono su ko defee Umu Kulsum ca ñetteelu atu gàddaay ga yonent bi jël ko may ko yonent bi jël ko ca ñetteelu atu gàddaay ga yonent bi jël ki nga xam ne mooy Umu Kulsum mayaat ko Ousmane dégg nga mi nga xam ne moo takkoon Roqiyatu Umu Kulsum nag amut ak Ousmane doom waaye ci juróom-ñeenti at ca gàddaay ga ci la Umu Kulsum génn jamono kon su ko defee wax naa la Seynabu wax la Roqiyatu wax la Umu Kulsum ma wax la nag Fatimatu bintu Muhammad Fatima mooy jigéen ji nga xam ne moo gën a tuuti ci doomu yonent bi ndare Ibrahima rek la magoon Fatima it moom rek la yonent bi ba gannaawam na yonent bi génn na jamono di rep juróom benn weer ci la Fatima soo ko génn jamono kon Fatimatu bintu Muhammad tabaarakallaahu moo doon yonent bi ci gannaawam donte jigéen la Fatima nag Seydina Aliyu lañ ko may ci ndigalu yàlla ndax sax ba Seydina Ousmane ba Umu Kulsum génne jamono yonent bi fa ne ko Fatima dafa am luñ ma ci wax su ma la ko mayee rek dara mën na may topp ndax Jibril moo ne cëng ne ko yonent bi sa borom nee na Fatima bul ko mayee fekk joxu la ndigal ba koo koy may mu ne Ousmane yàllanti ko na maam beneen doom bu mooy ak Fatima wala yàllanti ko na ñu ñàkk may wax leen ci Fatima konoon ma may la ko comme na ma la mayoon Roqiyatu ak Umu Kulsum ñi nga xam ne sama doom la yonent bi toog de xaar Abubakar ñaan si na Fatima yonent bi ngantal ko Seydina Omar ñaan si na Fatima yonent bi ngantal ko dégg nga de Seydina Ousmane ñaan si Fatima yonent bi ngantal ko Seydina Aliou ñaan si ko yonent bi ngantal ko ba Jibril la cëng ne ko Aliou moo jëkkëram kon Fatima luñ takkala ca xaras Fatima luñ programme la ba rooh yi yëpp dajee ca ba yàlla dégg nga xamale Fatimatu radiyallahu anha ñu may ko Seydina Aliyun ci ndigalal yàlla diggante Fatimatu ak Aliyun xisa bu yaatu la ca nañ ko mayee ndax Aliyun ku ne xamoon nga ne yàlla xam-xam bu bari la ko dénkoon waaye koomam melutoon noonu Seydina Aliyun waaye Seydina Aliyun dégg nga de diggante moog yonent bi ndax wax nañ ne ci ndaw ñi moo ko njëkk a gëm ci ndaw ñi ci góor ñi te Seydina Aliyun baayam ak baay yonent bi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk ndey ak baay kon Seydina Ali kiñ ko may doomam la muy Fatimatu bintu yonent bi ba nga xam ne may nañ ko Fatima ci boppam xam naag moom njaboot am naag moom ku ñëw wax Muhasin am naag moom ku ñëw wax Husaynu am naag moom ku ñëw wax Hasan am naag moom ku ñëw wax Seynab am naag moom ku ñëw wax Umu Kulsum lii ma limal la dégg nga de muy juróomi doom ca ñenn ña am na ku ñëw Ibnu Cheikh di dolli na ci ne dégg nga de Fatimatu am na doom ji ñëw Roqiyatu kon juróom benni doom la xam ak Aliyun am naag moom dégg nga Muhasin ak Huseynu ak Hasan
ak Seynabu ak Umu Kolsom am ak moom it Roqiyatu ci waxi dégg nga de ibnu Saadi ji nga Seynabu mii nga xam ne doom la ci Fatimatu dégg nga de bintu yonent bi Seynabu mii dégg nga de ki ñëw Abdoulaye takkoon na ko Abdoulaye ibnu Jaxfar dégg nga de ak Aliyun ñoo bokk baay Abi Taalib moo leen jur Jaxfar moomu am na benn doomam bu ñuy wax Abdoulaye takkoon na Seynabu mu Fatimatu bintu Rasulullah su ko defee Seynabu moom nga xam ne Seynabu mi nga xam ne doom la ci Fatimatu jural na doom Jaxfar jural na ko ku ñëw wax Aliyun jural ko ku ñëw wax Abbas jural ko ku ñëw wax Xawnu jural ko ku ñëw Muhammad jural ko ku ñëw Umu Kolsom waaw Seynabu mi nga xam ne doomu Fatima la am naag dégg nga Abdoulaye ibnu Jaxfar am naag moom juróomi doom am naa moom Aliyun Abbas Xawnu Muhammad am ak moom Umu Kolsom su ko defee Umu Kolsom mii nga xam ne ba tey bokkut ak Umu Kolsom mi Seynabu bintu Fatima jur ma bañ laa jaxase am na beneen Umu Kolsom moo xam ne doomu Fatima la ndax wax naa la ne Aliyun am na doom ci ñuy wax Seynabu ak Umu Kolsom Seynabu mii moom la Abdoulaye ibnu Jaxfar takkoon mu jur Aliyun jur Abbas ama moom Xawnu ama moom Muhammad ama moom Umu Kolsom Fatima ci boppam waxoon naa la amoon na doom ci ñuy wax Seynabu ak Umu Kolsom fi ni Seynabu mële nga xam ne doomu Fatima la dégg nga de amoon na rakk bi ñëw Umu Kolsom moomu nag di doom ci Fatima mayoon nañ ko Omar ibnul Xataab kon Omar takkoon na doomi Fatima ak Aliyin ki ñëw Umu Kolsom takkoon na ko kooku it amoon na doom ak Seydina Omar ibnul Xataab amoon na ki ñëw Seydu amoon na ku ñëw Roqiyatu gannaaw Omar ibnul Xataab moom Umu Kolsom ki ñëw wala Awnu ibnu Jaxfar takk na ko Awnu ibnu Jaxfar takk na Umu Kolsom mii nga xam ne Omar ibnu Xataab takkoon na ko te muy doomi Fatima ak Ali waaye xamuñ doom xamoon naag doom ak nag Omar waaye amut ak doom ak ki nga xam ne mooy Xawnu ibnu Jaxfar gannaaw Xawnu ibnu Jaxfar Muhammad ibnu Jaxfar takk na ki nga xam ne mooy Umu Kolsom gannaaw ba Xawnu génne jamono kon dégg nga de Xawnu ak Muhammad doomu Jaxfar lañu su ko defee gannaaw ñooñu ki ñëw Abdullahi ibnu Jaxfar wëlbatiku na moom it takk kii nga xam ne mooy Umu Kolsom gannaaw ba Xawnu ak gannaaw dégg nga de Muhammad Abdullahi takk na ko kon yow mi may déglu Fatimatu amoon na ñaari doom yu jigéen amoon na doom yu góor it Muhasin ak Husay ak Hasan dégg nga de waxoon naa la ñooy la xamoon ci ay góor am ci jigéen Seynabu ak Umu Kolsom ak Roqiyatu wax naa la Seynabu ñemu jur ak Abdoulaye ibnu Jaxfar mi ko takkoon wax naa la it Umu Kolsom mi nga xam ne Omar takkoon na ko dégg nga de Umu Kolsom mii de doomu Fatimatu wax naa la doom yi ma xam ci moom kon yow mi moo doon déglu tënkal naa la njabootu yonent bi yëpp ci ñeenti baytu Sidi Alaaji wa Ndaw yi loolu soo ko xoolee rek mu yóbbu la ci sara booba kon muxtasar bi ñuy wax ne Sidi Alaaji wa Ndaw lépp muxtasar la ñeenti baytu yooyu rek doy na ci wax kon li ma la waxit ci njëlbéenu wax ja laa ko dagg ca leer ga ba yonent bi fi mu génnee àddina lépp sëñ bi mu ngi ko tëgg ci mimie bi wut leen ay bët na ngeen setantal te delluwaat ci téere siira yi ngeen xam ne Sidi Alaaji wa Ndaw waxam yépp muxtasar la waaye lu mu ci baaxamul kon yow mi doon déglu wax naa la doom yonent bi wax naa la jigéen ñi nañu sëyee wax la nañu amee doom ak ña ca aqiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi gërëm borom site bi di ñaan yàlla jàppale ko ba lim bëgg ci site bi dégg nga de yàlla kawee am njortom dem ba mu nekk télévision bu mag àddina yëpp di ko seetaan ba lépp luy rotee ci kër Sidi Alaaji wa Ndaw ñëpp di ko seetaan lépp dootu nekk kump ci ñëpp loolu yàlla rek ko man na ko yàlla def lu jub ci yàlla la lu juboo de ñàkk fasaa jàmbu doon wax la ak gàtt xam-xam kon nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp